صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyiko jaa ngeen jëf. وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر. صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر. رب العالمين والصلاة والسلام حملة لواء الدين وعلى من تبعهم بإحسان من أئمة والهداة والسالكين. ورضي الله عن قديمه وحبيبه تاج الكملاء وقدوتنا إلى ربنا شيخ أحمد بامبا خادم رسول. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gën gaa tedd di nuyoo gën gaa rafet di nuyoo gën gaa sell di nuyoo di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gu sell gi di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi yëngu yal na ko yàlla nangu te ful ko. di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp bàyyiwuñu kenn. di jël nuyoo boobu ak siyaara bi di ko teg ci loxool ab Maguette Fall mi nga xam ne moo jiite mbooloo mii di daayira tasawu di subaan. xam naa kon mu jot li ñu ko mbooleen ñi mu àndal ci liggéey bu sell bi yépp sixaaran wa kabiran rijaalan wa nisaa. di nuyu bu baax itam gan ñi fi teew fi fu waay mën a jóge te fas yéene ñëw ànd ak ñoom màggal guddi gi foo mën a jóge ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaye di nuyu soxna yi ci ginnaaw bu baax ñoom itam di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay. xam naa suñ ci tuddee suñu yaay Binta Fall yaayu daara ji dinañ ko mën a jot li mbooloom soxna yi teew yëpp. mbokk yi muy guddi gàmmu suñ ne guddi gàmmu xel yëpp dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo waral coow li moom mi nga xam ne bu dul ak moom dara du am ndax ci ak leeram ci la yàlla amale monde bi ci la yàlla amale itam adduna bi waaye ci yërmandeem itam ci la doomu aadama di dunde dund gu sell na mu ko bëggee. Seydina Muhammad moomu moo gane woon àdduna comme bisu tey bii fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm ci li gën a siiw. bu mel ni ki anniversaire bi moo dellu si jullit yi ñi ci ëpp daje di ko màggal waaye di dundal guddi gi ci jàng alquran ci jàng xasida ci sikkar ci salaatu ala nabi ci joxe ay ñam ci bernde ci lépp loo xam ne lu baax la rek te it man ca àgg yi jullit yi daje di ko def ci guddi gii di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu fas yéene waxtaane nag sang bu tedd boobu ci askanam moomu bokk waaye na mu feeñe jamono waaye njaarbee lu mu yónente ga la mu doon jànkuwante ci ay coono waaye tam bu ñu ko waxtu wi mayee ñu laal dara ci ay kéemaanam ay moojisaatam waaye lenn ci ay jikkoom sallallahu alayhi wa sallam ak itam yoon bi nga xam ne ni rëddaloon nañu ko pour mu aw ci. mbokk yi kooku mooy ki gën a tedd ci nit ñi aw askan waaye mooy ki ci gën a mat itam jikko mooy ki ci gën a mat itam aw melokaan ndax xam nga ni yàlla ku mu tànn ku nekk
daf lay waajal jaaruwaay moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla namee tànn daf ko waajal ay jaaruwaay nga xam ne askanam bépp fi mu jaar amul kenn koo xamante ni nii dañ ko xool wala ñu nettali histoire am nga ne cam kon fi ko yàlla jaarale ñëpp ay kilifa lañu ñëpp ay personnalité lañu waaye ñëpp itam ay nit ñu baax lañu ay nit ñu yiw lañu ay nit ñu gore lañu moo tax wa kaana sayyidina Muhammad asrafa naasi asaban wa akmalahum xalqan wa xuluqan moo gën a tedd ci nit ñi jikko waaye moo gën a tedd ci nit ñi itam au melokaan moom la Sëriñ Tuubaa di wax wa huwa akmalul waraa xalqan wa xuluqan zahara wal mislu xattu lam yuraa walam yuraa fi siyami nee na kii day moo gën a mat ci nit ñi jikko waaye moo gën a mat ci nit ñi ak bindin nee na ku mel ni moom daal kenn mësu koo gis te itam ba àdduna yi tukki kenn ku gis ku mel ni moom moom la si yaa Aysa doon xool ba ci yàgg mu ne ko yow daal ku mel ni yow jigéen mës na sukk jur ko yow daal dafa mel ni dañu laa bind comme ni nga bëggee ñu binde la dafa mel ni bi ñu lay bind da ngaa kooku di wax ne yàlla binde ma nii binde ma nii comme na nga bëggee ñu binde la rek noonu lañ la binde loolu la ko waroon mooy suñu yaay Aysa dafa nekk ci néegam di ñaw puso bi wax ci lëndëmu néeg bi suñu yaay Aysa gisatul puso bi muy wër puso bi xaw caa sonn lool waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tëll ca leeram bu matale ga ca leeram bu kawe ga bi mu ne tëll ci buntu néeg bi leer bi dafa tàbbi ca puso ba di larat suñu yaay Aysa daal di for puso ba ca la ko wax wala waxam ju siiw jooje ku mel ni yow jigéen ñi su ko jur waaye ku mel ni yow dootul am ci àdduna yow daal dañu laa bind comme ni nga bëggee rek ñu bind la dafa mel ni noonu lañu la bindee kon moo gën a teg ci nit ñi aw askan loolu itam ay hadis yu bari bari wàcc na ci yu wane ne Seydina Muhammad askan wu tedd la bokk loolu bokk na ci hadis bi nga xamante ne nii Muslim moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha istafa min waladi Ibrahima Ismaïl wa min bani Ismaïla Kinaana wa min bani Kanaana Xuraysin wa min Xuraysin bani Haasim wastafaani min bani Haasim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla moo tànn ci waa kër Ibrahima moo ci tànn Ismaïla mu bokk ci ñi gën waaye mu tànn ci Ismaïla itam ak njabootam mu tànn ci Kanaana bokk ci Xuraysin waaye ci biir Xuraysin nee na mu tànn ci Haasim banu Haasim mooy géejug Haasim waaye nee na ci biir Haasim mu tànn ko ci man sallallahu alayhi wa sallam ma nekk ki ci gën te itam du ma ko daan moom kon loolu dafay tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci askan wu rafet la ko yàlla jaarale waaye ci askan wu tedd la ko yàlla jaarale loolu itam la muy firndeel mooy yàlla bu fekkee dafa bëgg a tànn nit ki wala mu bëgg a def nit ki mbir bu rëy daf koy waajalal ay jaaruwaay moo tax waajooju doon jéem a ngañ way jur yonent bi bay feeñal sax ak ngëneelam ci ñoom jumte lu rëy waaye nag ginnaaw jéeglu na te ay julit lañu jéggal ko rek moo ca kaw waaye waaye jur yonent bi aw askanam ak julit waru leen a ngañ mukk wala ñu jël ngëneel di ko teg ci seen kaw ndax yàlla moo namu na tànn yonent bi jaarale ko ci seen biir moo tax bu gënale leen kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam yooyu mu jaar ñan ak ñan la ñu fas yéene ci lim bi ñaar fukki maam yoo xamante ne nii képp ko ci tudd rek ña ko xam askay la ñuy wax képp kuñ ci tudd rek ña ko xam ak baax rek la ñuy seede ci moom ak yiw rek la ñuy seede ci moom nangoo joxe ñam la ñuy seede ci moom waaye yërëm doomu aadama yi la ñuy seede ci ñoom ñu doon ko wax Abu Xaasim Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Mutalib ibnu Haasim ibnu Abdul Manaaf ibnu Xusay ibnu Kilaab ibnu Murrata ibnu Kaab ibnu Luway ibnu Xaalid ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kanaana ibnu Xusayma ibnu Mudrikata ibnu Ilyas bun Mudar bun Nizar bun Maatu bun Adnaan kon ñaar fukki maam yi ñooy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Adnaan moomu wax nañu ne ci doomi Ismaayila la bokk du doomam direct waaye boo toppoon caalale gi Adnaan da ngay dem ba ci yéen yàlla Ismaayila yéen yàlla Ibrahim kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo toppee aw askanam ma ngay teere ji ca yéen yàlla Ibrahim mu jaar ci Ismaayil kon ñi askan bu baax askan bu rafet moom la wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Abdullahi mooy baayam Abdullahi Abdul Mutalib mooy baayam Abdul Mutalib moomee nag Saybatal Hamdi la tuddoon waaye la waral turu Abdul Mutalib ba suñ ko waxtaanee maye dañ ci egg si ca kanam waaye Abdul Mutalib moom ku ñu wax Haasim moo doon way juróom Haasim moom itam Amru la tuddoon la tax ñu doon ko wax Haasim dina ñëw ci kanam Haasim Abdul Manaaf mooy baayam Abdul Manaaf Xusay mooy baayam Xusay Kilaab mooy baayam Kilaab moom itam Amru la tuddoon ñenn ñi ne Marwa waaye moom Kilaab moom Murata mooy baayam Murata Kaabu mooy baayam Kaabu Luway mooy baayam Luway Xaalid mooy baayam Xaalid Fihri moo ko jur Fihri Malik Malik Nadara moo ko jur Nadara moomu nag moom sos géeru Xuraysi géeru Xuraysi ñoo gën ci xeetu arab waaye ñu ngi jóge ci Nadara moom ibnu Kinaana Kinaana Xusaymata moo ko jur Xusaymata Mudrikata moo ko jur Mudrikata Ilyas Mudar Nasaar Maadu Adnaan moomee nag wax nañ ne digganteem ak yéen yàlla Ismaayila xam ñu ñaata nit ñoo fa dox waaye lu wérte woon daal mooy ci yéen yàlla Ismaayila la soxla ko kon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu baayam ñii ñoo di ay maamam waaye boo ñëwoon ci wàllu yaayam itam muy wéy juróom bu jigéen maam yi soo doxee ñeenti maam rek da ngay gis ñu daje kon géñoom ci baayam ak géñoom ci yaayam soo ci tuddee ñeenti maam ci wàllu yaayam rek dafay teeniwaat ci géñoom baay ba kon nga xam ne moom ci askanu Xuraysin la bokk ci baay waaye ci la bokk itam ci yaay ndax yaayam Aminatu la tuddoon Aminatu ku ñuy wax Wahb bi mooy baayam Wahb bi ku ñuy wax Abdul Manaaf mooy baayam Abdul Manaaf ku ñuy wax Zahrata mooy baayam Zahrata ku ñuy wax Kilaab mooy baayam gis nga Kilaab mooy ñeenteelu maamam ci wàllu yaayam waaye boo demee ci wàllu baayam Kilaab mooy juróomeelu maamam kon yaayam ji bajam la ci baayam moom sallallahu alayhi wa sallam ndax Kilaab moom Kilaab moo jur Zahrata jur Abdul Manaaf jur Wahb bi ci wàllu yaayam boo demee ci wàllu baayam Kilaab moo jur Xusay jur Abdul Manaaf jur Haasim jur Abdul Mutalib kon sallallahu alayhi wa sallam nii la bokkee ci Xuraysi waaye maamam jooju nga xam ne moom la ñuy wax nag Xusay mooy ki nga xam ne moom la yàlla jëkk a jox ay teraanga ci Màkka moom la yàlla jëkk a jox teraanga mu yor caabi Kaaba gi di tëjël ku ko neex waaye di tijjil ku ko neex yilif Kaaba gi itam moom Xusay mu nekkoon kilifa koo xam ne ca Màkka kilifa ku màgg la kenn yàbbu ko war mu nekkoon ku ñu déggal lool lu mu wax ñu topp ko mu nekkoon borom personnalité lool waaye nekkoon ku baax lool nekkoon ku mën a joxe ñam lool la ñu doon tudde siqaaya ak rufaada moom di Kilaab moom moo ko amewoon siqaaya moo ne ay ñammi boisson yoo xamante ne nii daf ko doon defar di ko waajal borom xujaaj ji buñ ñëwee di ci xéwlu loolu mooy siqaaya waaye rufaada doon ay ñam yoo xam ne itam daf ko doon defar ba mu neex a jëfandikoo ñu def ko ci ay paquet ñi nga xam ne ñooy xaaji màkk suñu ñëwoon ñoom itam ñu di leen ko jox ñu di ko jëfandikoo ndax xam nga ne aji màkk lu yàgg-yàgg la laata l'islam di ñëw doon nañu dem di aji màkk di wër Kaaba ga waaye di ca barkeelu waaye di ko ziyaara waaye naka jëkk itam waa Xuraysin ngir ku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ñoom ñoo yore woon wàll woowu nga xam ne maamam moomu di Xusay moo yoroon caabee Kaaba bi waaye maamam moomu di Xusay itam moo jëkk a tabax kër goo xam ne daaru natt wala ñu koy wax muy kër ak assemblée nga xam ne dogal yëpp
fa lañ ko doon wootee sarti réew mi fa lañ ko doon wootee bu ñu namu na wuññi kiiraayu kenn fa lañu koy wuññee suñ doon takk ab sëy fa lañu koy takke dogal yu mag yëpp ci daaru Natwa googee foofu lañ ko doon dogale lépp lu ñu fa dogalu woon rek loola du jàll waaye lépp lu ñu fa dogale rek loola day jàll kon bu doon tey ñu ne moo doon groupe assemblée nga xamante ne ni loi yu mag yi foofee lañ koy wootee daaru Natwa boobee fa la jullit yi doon daje waaye avant l'islam itam fa la ñu doon daje ñoom màgg ya di ca def di fa tëral seen i tëralin daaru Natwa googee Xusay moom moo ko tabaxoon waaye Xusay nekkoon nit ku baax lool nit ku comme ni ñu la ko waxee ku weggu lool ku ko gis rek respecté ko mu nekkoon nit ku am solo waaye ginnaaw bi nga xamante ne nii Xusay jóge na fi itam doomam sëtam bi ñuy wax Kilaab moom moo ko wuutu ca loola nga xam ne nii moom Kilaab bi fi Xusay jógee wala kon Haasim kon bi fi Xusay jógee moom moo ko wuutu ca loola moom sëtam boobu Haasim moom Amru la tuddoon waaye dafa doon dajale ay ñam dafa doon dajale ndawal weer ko ba mu wow mu def ko ay seel su ko defee mu neex a denc mu def ko ci ay paquet di ko boole ak mburu di ko jox ñi nga xamante ne ñooy miskin yi waaye da doon dem ci àll bi itam dem ci montagne yi xur yi di jël ay ñam di ko fa teg di ko tegal njaay àll yi waaye daf doon dem itam ci place picc yi di jël ay ñam di ko tegal picc yi kon moom Haasim picc yi xamee woon nañu ko njaay àll yi xamee woon nañu ko waaye miskin yi xamee woon nañu ko doomu aadama yi xamee woon nañu ko ndax borom teraanga la woon loo xamante ne ni daf doon teral lu yàlla bind rek daf ko doon teral kon teraanga daawu ci xool kii nii la mel wala nii la toll daf ñu doon xoolal ni kii daal boroomu ruux la yàlla moo ko sàkk dama koy teral ngir yàlla subhaanahu wa taala mi ko sàkk ñam yooyu mu doon dajale nag kaana yu hasimu taama wa yun a bi Haasim loolu moo taxoon ñu di ko tudde Haasim waaye Urwata waaye Amru la tuddoon Haasim moomu nag moom moo jur Abdul Mutalib Haasim moom moo créé ñaari voyage yooyu nga xam ne waa Màkka doon nañu ko voyagé ci diggante Saam ak Yaman moom la alxuraan di wax ne li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf Màkka dañoo amoon ñaari voyage yoo xam ne bu cooroon ñëwul te mooy jamonoy tàngaay dañu doon dem foofu ñuy tudde Saam di fa wuti ay marchandises yi tàngaay waaye bu ñu demoon ba jamonoy seddaay itam ñu dem Yaman wuti fa ay marchandises yoo xam ne marchandises yi seddaay la mu nekkoon ñaari voyage yoo xam ne ay voyage yu am solo la woon ci Màkka saa yi ñu doon dem dafa doon am koo xamante ni moom mooy jiite màng gi moom mooy jiite conteneur yi su ko defee ñi nga xam ne ñoo mënta dem yóbbante ko ñu wut seen i gëléem bu doon tey ñu ne ay conteneur la suñ demee jël ko ay marchandises chargé ko ba mu fees dell ñu daal di indi suñ ñëwee kenn ku ne jël la nga ci am kuy jaay kuy dunde kuy jëfandikoo ñaari voyage yooyu nag Haasim moom moo ko créé woon benn bés mas nay dem Saam moom Haasim jaar Yasriba boobu tuddatul Madinatul Munawwara ndax Yasriba mooy Madinatul Munawwara waaye bu njëkk Yasriba la tuddoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee nag dem fa ci la ñu ko tuddee Madinatul Munawwara Haasim moom bi mu jaaree Madinatul Munawwara ci la fa takk benn soxna boo xam ne ñu koy wax Salma bintu Amrin bin Bani Aadi bintu Najaa ibnu Najaa mu takk fa soxna suñuy wax Salma bu mu fa takkee soxna suñuy wax Salma toog fa ab diir daal di wéer ab tukkeem bi mu wéyalee tukki ba jëm Saam ndeke dafa bàyyi soxna si mu woon lor ginnaaw gi ci la ñu taxawale benn xare boo xam ne ci suufu Palestine la ñu ko taxawaloon Haasim bi mu demee ci xare booba fa la des gannaaw xale bi daal di juddu bi mu juddoo ñu tudde ko Saybata ndax bi mu juddoo rek dañoo wax ne bi jaaw dafa weex bi jaaw bu weex la indiwaale bopp bi dafa weex tal ak béjjaaw ñu tudde ko Saybatal Hamd waaye nag fekk fi papaam di Haasim mu yaaroo ci ay nijaayam Yasriba
bi nga xamante ne ni am na juróom-ñetti at nag ci la waa Màkka door a xam ne que seen mbokk Haasim amoon na doom Yasriba ci la ku ñu wax Al-Mutalib daal di jóg nag ngir gëstu ci xale boobu bi mu demee daal di koy gëstu ba ñu wan ko mu waxtaan ak ay nijaayam daal di wax ne kii kat sama doomu mbokk la sama mbokk ñu wax Haasim moo ko jur waaye yàlla dafa dekk dogal mu des te xare ba amoon ci ardu Filistin léegi nag mu négocier ak ñoom ba ñu jox ko xale bi ngir mu ànd ak moom ñib si Màkka. Al-Mutalib bi mu ànd ak xale boobu bi mu ñëwee Màkka bi ko waa Màkka gisee ci la ñu ne kii kat jaamu Mutalib la Abdul Mutalib mooy jaamu Mutalib ndax Mutalib bi ñu àndal loolu moo waral turu Abdul Mutalib waaye moom Saybatal Hamdi la tudd ci noonu la yaroo ci Al-Mutalib ba mag bi nga xamante ne nii Mutalib faatu na nag fekk mu mag moom Abdul Mutalib mu nekkoon moom itam nit ku baax lool doona nit koo xam ne ku mënoon a joxe ñam la doona nit koo xam ne itam nit ku amoon personnalité la nit ku ñu wekkoon la ci xooy si mu doonoon kilifa lool moom Abdul Mutalib nekkoon ku tabe lool balaa nañu ko woe fiyaan li saqaa yi ngir tabeem ko taxoon nañu di ko woe fiyaan nga xamante ne nii moom da daa leal nit ñi te daawu ci xàmmee mbokk daawu ci xàmmee ab jàmbur ñu xamoon ko itam ci joxe ñam lool keroog bi Abraha di ñëw di ne day toj si Kaaba gi Màkka jóge Habasa Abraha moomu ci jamono yi Abdul Mutalib la woon fekkoon Abdul Mutalib am ay gëléem yu baree bari Abdul Mutalib bi mu rombee gëléemi Abdul Mutalib yooyu da leen rungaal Abdul Mutalib ànd ak mbooloo jëm ci Abraha ngir jëli gëléemam yooyu gaa yi foog ne dafay défendre Kaaba gi mu ne leen Kaaba gi am na borom boo xam ne moom moo ko war a défendre man samay gëléem laay jëli ca Abraha ma leen rum waaye Kaaba gi am na ñoo xamante ni borom boo xam ne moom moo koy défendre bi mu demee daal di jël gëléem yi Abraha bi nga xamante ne ma ngi tolloog diggante Muna ak Musdalifa jëm ca Kaaba ga ne daf koy toj ca la ko yàlla yebale ay njanaaw yoo xam ne ay xeer la ñu yor di ko sànni ñii daanu mook ñay yemu àndoon di mokk ba na mu faatu ñu mujj mel ni xoliti banaana yi sànni ci tali oto yi jaar nappaaje ko xam la alxuraan di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fii tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul noonu lañu leen sànnee xeer yi ñuy daanu ba moom ci at moome nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna ñu di ko tudd amul fiili mooy atum ñay yi ci Abdul Mutalib moomu bi yàlla doogalee muy gas biiru Samsam bi mu ko gasee ba biiru Samsam sotti ndox mi am lu sotti am borom ci la waa Màkka ñëw nag di xëccoog moom teen bi di xëccoog moom kilifteenu teen bi ci la xeex ak ñoom fekk na boobu benn doom rek la am bu koy wax Xaarisa ci la doogoo ci yàlla ne su ko yàlla mayoon fukki doom yoo xam ne danañu ko mën a dimbali danañu ko mën a dooleel kon dina ren di kenn ci jaamoo ko yàlla ndax néewal doole guñ ko néewal doole te fekk boobu benn doom rek la am waaye yàlla nangu nisaram ñaanam googa yàlla may ko fukki doom bi mu amee fukki doom nag mu fàttaliku la mu nisaram te yàlla dana rey kenn mu nekkoon fukki doom yi day bantale bu bantalee ku mu daal rek kooku lay rendi bi mu bantalee bant yi bant bi daal ci Abdullahi te fekk na Abdullahi moom la gënoon a bëgg ci doom yi moom lañ gënoon a yërëm ci doom yi waaye itam moom lañ seetlu woon ci moom ne am na mbir mu nar a xew ci moom ndax gisoon na ni kii day bu mooyewut kilifa dana jaare ci moom kon Abdullahi moomu du mën a def waaye nag moom la bant yi daal bi mu naree wéyal ndigal loola ñu ne ko léegi dangay nattale dangay teg fukki gëléem teg Abdullahi soo sànnee bant yi bu daalee ci Abdullahi nga doy wax fukki gëléem ba keroog muy dal ci gëléem mu teg fukki gëléem teg Abdullahi bi mu bantalee bant yi dal ci Abdullahi boo xam ne kon loolu doyul mu dolli wax yeneen fukki gëléem muy ñaar fukk saa yu sànnee rek bant bi dal ci Abdullahi muy sànni muy dal ci Abdullahi ba mu mat téeméeri gëléem bi mu matalee téeméeri gëléem nag bi mu sànnee
bant yi dal ci gëléem yi mu xam ne kon téeméeri gëléem la war a rendi ngir jotte ko Abdullahi moom mu daal di rendi téeméeri gëléem jaamoo ko yàlla ngir jotte ko Abdullahi moom nga xam ne ci ndiggam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nar a sosoo moo taxoon ñu ne Abdullahi moom mooy doomu ñaari yi ñu bëgg na rendi ndax maamam Ismaila la baayam di Abdullahi te Ismaila dañ ko bëgg na rendi ñu jotte ko am xar Abdullahi baayam ñu bëgg koo rendi ñu jotte ko téeméeri gëléem moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ibnu Sabixayni bi nga xam ne rendi nañu gëléem yi nag daal di koy bàyyi moom ci la ko way juróom nag daal di takkal soxna suñu wax Aminatu bintu Wahb bi mu ko takkalee soxna nag ci Aminatu bintu Wahb boobu nag moom ñoo ànd nag daal di am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne la baay Abdullahi mooy baayu nabi waaye yaay Aminatu mooy yaayu nabi kon Abdullahi mooy baayam waaye Aminatu mooy yaayam moom sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aminatu nee na jamono ji nga xamante ne nii ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu ko ëmbee ci waxin nee na loolu jigéen ñi di yëg suñu ëmbee ci diisaay nee na moom daawu ko yëg li jigéen ñi di yëg itam ci sam xel di teey wala ngay wàccu wala ngay jàpp nee na moom loolu daawu ko yëg moom suñu yaay Amina ci la xam ne kon kii mu àndal wóor na ko ne kilifa la ci la tàmbalee itam di gis ay signes ci moom signes yoo xam ne dafay wóor ne kii mu àndal moom kilifa la nee na ci weer wu njëkk bi suñu yaay Aminatu nee na am na ku ñëw ndokkeel ko daal di ko ne bégal ndax yow kët yaa ëmb ki nga xamante ne nii moom mooy sayyidil awwaliina wal aaxiriina mooy sagu nit ak jiin ak malaaka nee na ci weer wu njëkk bi am na ku ñëw ndokkeel ko wax ko loolu nee na ma ne ko yaay kan mu ne ma man maay Aadama nee na ci weeru ñaareel wa am na keneen ku ñëw ne ko bégal ndax yow kat yaa ëmb sagub Xuraysi nee na ma ne ko yow yaay kan mu ne ma man maay Siisa nee na ci weeru ñetteel wa am na ku ñëw ne ko bégal ndax yow yaa ëmb yonent bu tedd bi nee na ma ne ko yow yaay kan mu ne moom mooy Seydina Nuux nee na ci weeru ñeenteel wa keneen ñëw wax ko loolu nee na ma ne ko yaay kan mu ne mooy Idris kon Idris ñëw na ci weeru ñeenteel wa ndokkeel ko nee na ci weeru juróomeel wa nag nee na ci la yàlla Isa ñëw ndokkeel ko ci weeru juróom-benneel wa ci la yàlla Muusa ñëw ndokkeel ko waaye ca weeru juróom-ñaareel wa nee na ci la yonent yàlla Yaxya ñëw ndokkeel ko kon weer yi yëpp am na ñuy ñëw di ko ndokkeel mu wax ne nag bés bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gànne àdduna nee na moom dafa gis ak leer boo xam ne mësta gis leer bu mel noonu ci ak leeraay nee na mu gis leer boo xam ne ci asamaan la jógee jëm si ci suuf waaye mu gis itam ay góor yoo xam ne ñu ngi ci jaww ji di naaw yor ay cafetière yoo xamante ne nii ndox mu sedd guy moo ci nekk mu gis ay jigéen di wàcc di ko ndokkeel nee na jigéen ñooña xamee na ci Asiyatu bintu Masaahib waaye xamee na ci Maryam bintu Imraan nee na Umu Ayman mi nga xam ne moo ko doon jàppale keroog bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee dafa dégg mu wax kàddu gu leer mooy allahu akbar laa ilaha illa allah keroog bi mu feeñee rek ci bés boobu ci guddi googu nee na ci la wax baat yooyu su yaay Amina daal di jaaxle lool fekk na boobu Abdul Mutalib ma nga ca Kaaba ga ci guddi googu di wër Kaaba gi waaye nee na dafa jékki-jékki gis maqaama Ibrahima daal di wàcc ci suuf mu daal di jaaxle mel dañu ko dellul sa kër am na lu fa xew nee na bi mu ñëwee fekk kër gi mu leer nañ fekk kër gi xet bu neex di jolli ci biir kër gi Abdul Mutalib nee na ci la dugg ci néeg bi muy dugg am kenn ku génne jaasi taxaw ci buntu bi ne ko fii kenn amul droit dugg fi lu dul malaaka yi dañoo siyaara ba pare nee na malaaka yi siyaara ba pare ndokkeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la maamam Abdul Mutalib door a am sañ-sañu dugg nag ci biir bi mu duggee daal di koy fóot daal di koy tuddee Muhammad mooy ku ñu sant daal di koy yóbbu ci Kaaba ga wër ak moom Kaaba ga daal di siyaar Kaaba ga daal di ko fay ñaanal wax nañ ne keroog Abu Lahab
moom itam kontaan na ba goreel jaam boo xamante ne nii ab jaamam la woon waaye kontaan na itam ba reeni ab gàtt ngir sant ko yàlla ngir feeñ yi nga xamee ne nii Muhammad feeñ na ko ci biir moo tax Abu Lahab li muy saay gësat altine bu nekk wax nañu ne mbugal ma ñu koy mbugal ca sawara dañ koy oyofal ndax lan mooy màggaloon na guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu gane àdduna màggaloon na ko kon li muy saay bu altine ñëwee dañu koy oyofalal mbugal ma ngir lool kon nag masa waa daara Matlabul wala daara Tasawudu Subaan ñi nga xam ne ñoom at bu nekk ñu daje fii defar seeni teraanga màggal guddi gu tedd gi di guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tey loolu bu ëllëgee mën nañ ci am pay boo xamante nii bu leen ko yàlla fayee ñi bokk ñi leen doon wëyu si bokk ñi leen doon jàppale su boobaa loola danañ ci mën a dund ba keroog yowmal xiyaam di taxaw ndax màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yu bare daf cee nekk kon suñu yaay Amina ne keroog dafa gis leer boo xamante ne nii leer bu rëy la waaye leer bu jolli la moom la Sëriñ Tuubaa di wax sataa xiina wulida nuurun asimun xad yara bihi xusuuru xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayral xuram nee na keroog bi mu gànnee adduna moom sallallahu alayhi wa sallam am na leer boo xamante ne nii leer bu màgg la leer bu jolli la boo xamante ne nii keroog ñu ngay séen njëndee koy sala ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo nekk màkk mu nekk guddi goo xam ne ci la ñu dàq kéefër mu nekk guddi goo xam ne ci la dëgg feeñ ci la caaxaan nëbbu muy guddi goo xam ne jinne yi doon dem ci asamaan si di déglu ci xibaar yi am ci asamaan si keroog ci guddi googu ci lañu leen dàq ba dootuñu mën a egg foofu waaye mu nekk guddi goo xamante ne nii Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne nii màggal nga ko ka sellal ko bu ëllëgee deesu la xisaab moom lay wax ne laylatu mawlidi nabi laylatu maxwi rayabi laylatu maxwi taabi wa tuhrisi ta asub Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee adduna mooy guddi far si fi sàkk mooy guddi gi nga xamante ne nii ci la ñuy dàtte coono mooy guddi gi nga xamante ne nii ci la ñuy laabale ci ak kéefër mu ne biha najaat wal falaa maa suruurin wan najaat biha ribaahu wa salaa maa difaa inil qalbi Sëriñ Tuubaa nee na ci guddi googu ci la ñuy mucce kenn gën koo xam ne bëgg ngaa mucc nañ ko sàkku ci guddi gi ndax guddi gi mucc la lépp loo bëgg mucc nag moo xam am mbas la mu am ci am réew moo xam musiba la moo xam mujj gu ñaaw la moo xam lu mu mën di doon soo ci bëggee mucc rek nañ ko sàkku ci guddi gi ndax guddi gi mucc la Sëriñ Tuubaa nee na biha najaatu wal falaa waaye guddi gi itam guddi gi mbégte la kon képp koo xam ne bëgg ngaa bég sa dund yëpp nga sax di ci bég nee na guddi gii na nga ci feeñal mbégte waaye nee na ci guddi gii ci la ñuy réussir guddi gi réussir la képp koo xam ne yaa ngi am looy sàkku te bëgg cee am ndam Sëriñ Tuubaa nee na guddi gii na nga ci góorgóorlu màggal ko ndax guddi gu réussir la ci lépp loo xam ne nit ki mën koy sàkku kon yow bi nga xam ne ren classe examen nga nekk école yi ngi tijji jarul ngay bindi kiis wala ngay def dara guddi gii na nga ci góorgóorlu màggal ko diplôme boo bëgg rek soo góorgóorloo ci guddi gi màggal ko tala yàlla say loxo ñaan ko insha allah boo ci eggee yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal la nga bëgg ci barke guddi gi ndax Sëriñ Tuubaa nee na maa ruuri woon na jaar ci guddi gi la am mu nekk guddi koo xam ne ay mbir yu bare bari xew na am na sawara soo xam ne daf doon tàkk ca Persia lu nekk def nañu ko ngir sawara soo sa xëy waaye kenn mënta fexe ba sawara soo sa xëy am na benn bët boo xam ne ay nu saawaati lañu ko doon wax moom itam ab bët la boo xam ne daf doon génne ndox saa su ne ma ngi bal ndox mi gën di bari di gën di ful di dugg ci kër yi nit ñi di indi inondation waaye
keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna keroog ndox moomu keroog la fer waaye sawara soose itam keroog la fay. wax nañu ne léegi ne la jinne yi dañ doon dem ci asamaan di déglu ci ay xibaar suñu dégloo ay xibaar suñu dégloo fukk suñu ñëwee benn rek lañ cay wax muy dëgg waaye fukk yi ca des yépp ay kàcc lañ doon waaye teewul ci guddi gi ci lañ leen baaree mën a lu ñoo egg ci asamaan yoon moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne xawat xawaariqa badat aniruwaati sabbatat ka misli naari at fa at ma am ci haa iddatami wa aynu sawaati lati xat asumat wa jillati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adab Sëriñ Tuubaa nee na bari na ay imaan yu am ci guddi gi bokk na ca sawara sa doon tàkk ca perse ya keroog la fay waaye aynu sawaat fe keroog la niis mu ne wa inqidaadi suba bi tardan li ahli riya bi an sami axbaari nabi wa rajo bi na dami nee na keroog sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna nee na keroog la ñu dàq jinne yi ci asamaan ñu daal di daw di xellu di rëccu mënatuñu egg ci asamaan mu ne keroog la ñu dàq ki nga xamante ni nii moom mooy laayin te mooy saytaane ba ñu déggee xibaar yonent bi wa farra mu daal di daw mu daal di daw xaasiran muy aji rëccu wa rajo bi na dani ñu delluwaat di rëccu di wax ne suñu yëgoon duñu dem foofu mu ne sata xiina wulida xayru nabii xat bada sala alayhi man hada fuaaduhu bil xikami nuurun asimun xad yara bihi xusuuru xaysara man kaana fii ummil xura makkata xayrul xuram nee na keroog leer googa noonu la jollee ba ñu nekk màkk yu ngay seen xaysara iwaanul kisrin el ada fiiha wa qablu rufia samkun lahu wartafaa nahwa sama mukarram nee na keroog ñoom seen lal yi ñu tëddoon lal ya dafa wàcc ngir màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog buur yi lal yi ñu tëddoon di kawelu lal yooyu dafa wàcc ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog lépp lu nekkoon ci kaw dafa wàcc ci suuf lépp lu doon kawelu dafa wàcc oyof ci suuf keroog ñu juboowul woon ñëpp dañoo juboo rabi ali gaynde ak bukki li ñuy dëngoo keroog dañoo juboo muus ak xaj li ñuy dëngoo keroog dañoo juboo la ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gane àdduna ci bés boobu mu nekk guddi koo xam ne nag Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne nii màggal nga ko yow de da nga barkeel kon képp koo xam ne bëgg nga barke ci sa dund bëgg barke ci sa alal bëgg barke ci sa nekkin na nga màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na mawliduhu muassam mubaarakun muhtaram taasimuhu yanxatimu ala sawi taxaddumi fi ngir la beneen bu bokku rek màggal ga su boobaa yow doo fa am dara te ñuy raas déem ngay bokk su boobaa mën ngaa for déem waaye mën ngaa ñàkk a for déem su boobaa da ngay ñiwaat ci pertaanga kon guddi yu mel nii kenn du ca dem di perte kenn waru caa dem di perte ka cee dem di perte nag mooy ka nga xam ne da caa dem te soxalu ko moom mubaale rek moo ko yëngu xéewal yi rek moo ko yëngu beñe yee ko indi wala lekk yee ko indi wala tàngal yee ko indi wala café yee ko indi loola moom ku mu tax a jóg loola rek nga cay am te ci ñuy raas dem nga bokk Sëriñ Tuubaa nee na tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadi minnati li muxlisin muassam Sëriñ Tuubaa nee na màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna loolu de dalay omat ba yóbbu la àjjana waaye itam doole ku xéewal mu ngi ci màggal gi waaye nag kan moo koy am li muxlisin muassami koo xamante ni sellal nga màggal ga kon yow mi sàkkoo dem àjjana na nga màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it na nga ko màggal ci sunna ndax taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati yow mi nga xam ne foo gis sëriñ bi yaa ngi koy ñaanloo sëriñ bi ñaanal xéewal dëkk bi dafa dëgër ñaanal ma xéewal ñaanal ma yokku ba yëg ko yow mi sàkk loolu foo toll fi mu gën a gaawe mooy ci guddi gii di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa nee na bi hisdiyaadil minnati
doole ko xéewal mu ngi ci bés bi waaye nag kan moo koy am li mu lisin mu astami ci ki nga xamante ne ni sellal la màggal ko Sëriñ Tuubaa nee na faman yuassim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xada faxtariman wa asami nee na képp koo xamante ne nii màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee deesu la xisaab bu ëllëgee booy jéggi siraat jéggi bu gaaw ngay jéggi xam nga ni siraat wax nañ la ne moo gën a tàng xalu sawara moo gën a sew njarweñ moo gën a yëngatu jaan te itam kenn ku nekk da nga ca jaar te jahannama moo nekk ci suufam te kenn ku ne di nga joggi ci siraat jaar gis nga bés boo fekkente ne ni sa jëf dafa néewoon fi àdduna bés booy jéggi siraat da ngay suru te boo suruxee ci jahannama nga jëm Sëriñ Tuubaa nee na yow bi nga xam ne nag bëgg nga am ci siraat guddi gi bu ñëwatee nang ca góorgóorlu nga màggal ko bu baax a baax te nga bañ a topp ñi wax ne bidaa la ba deesu ko màggal nee na ñooñu moom bu leen déglu yow na nga màggal guddi gi ndax bu ëllëgee dana tax deesu la xisaab boo xam ne bu lay sonal la ba tey nee na fa man yuassim mawlida xayral balaaya ahmada faka sahidin sahida badran bi xayril wahabi Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne nii màggal nga guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mel nga ni ku teewoon Badar te yoroo nga naaj gis nga Badar xare boobu ni mu amee woon solo ci jullit yi bañ ci jógee la ñu ci jëlee ci tuyaaba lañ ci jëlee ci yiw ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne seen ñaqi puuri ci fas yooye suñ ko bëse woon ak jëfi gaa yu baax yi ñaq yooye dana wax jëfi gaa yu baax yi ngir la ñu amee Badar ci ay tuyaaba Sëriñ Tuubaa nee na yow mi màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel nga ni ñu teewoon Badar jooju te yoroo woon gànnaay kon mbokk yi teewee guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te góorgóorlu ci màggal ko li ci ne ci ay tuyaaba kenn xamu nu mu toll Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man anfaqa fii mawlidihi l-musarrafi maalan bi xayri sarrafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wara bu fahami Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne nii indi nga ci guddi gii sa alal lu mu néew yëkkati nga ko sa alal def ko ci guddi gi moo xam da nga koo joxe ci ñam yi moo xam da nga koo joxe ci naan yi moo xam da nga koo joxe ñu doon kuréel di mawlud moo xam da nga koo joxe ci waxtaan wi waaye daal da nga ko indi ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tax nga def ko lu mu tuuti doonte dërëm la Sëriñ Tuubaa nee na mel nga ni ku teewal xone yi ñu di la jàmm ngay mi jàmm yi mel nga ni ku teewal Badar di dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yëkkati lislaam di dimbali yonent bi ngir i'laa kalimatillahi al-ulya ngir yëkkati kàddu yàlla bu jëm ca kaw mel nga ni ku ko teewal kon teewee guddi gi am na solo mu ne faman yuassim mawlida nabiyina baabil huda fala yuhaasabu xada inda xisaabil muflimi Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne teewe nga guddi gii nee na bu ëllëgee deesu la xisaab boo xam ne daf lay gàcceel xisaab bu la bu ñëwee ëpp boori lay yeneku wala syndicat te bu ko yenekoo ba wane ginnaaw mbub mi dafay ñàkk ba kole ci yaram mu wóor la ne kon guddi gi kon xitma na ci ba yaram bi koy xët ak ñàkk nee na booli bu njëkk bi mu njëkkee ñëw bi mu yenekoo booli bi ndawal moo ci nekk bi mu demee ñëwaat bi mu yenekuwaatee beneen booli bi ataaya moo ci nekk bi mu ñëwaatee bi mu yenekoo beneen booli bi ndox moo ci nekk moom ci boppam moom sëriñ bi ku tedd ki mooy jëli ñam yooyu di ko séddale waaye di ko jox nit ñi ci ab loxoom bu sell boobu di ko joxal boppam nit ñi ngir fonk bu mu fonkoon borom guddi gi di rasulullah ngir bu fonk bu mu fonkoon ak cofeel bu mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Modou Khari Bousso nee na keroog sëriñ bi ci boppam mooy dajil boppam ay laaj koloñ di wër yi mawlu di leen ko sottil ci seen mbubb yi nee na keroog kenn ku nekk mbubb ma nga soloon laaj koloñ jëma ca sotti ba mbubb ma xaar laaj koloñ ja xet nga dajaa des ndax boobu parfois sikki la doon jëfandikoo
sikki mooy parfum bi gën a seer ci parfum yi jamono jii nu tollu tembe ay millions lay jar waaye am nañu yàlla tawfiixal nga xamante ne nii sikki ba ñuy sotti ca bërëbu sëriñ ba ca jumaa ja am nañu yàlla baaxal ñoo xamante ni ñoom ñoo koy jënd di ko fa yëpp di ko fa sotti nga xamante ni benn butéel bu ndaw la ñu leen ciy wan rek mooy jar ay millions nga gis ne kon jamonoy Sëriñ Tuubaa kon parfum booba seeroon na ndax luy jaay ay millions jamono ji kon jamono jooju itam teewul seeroon na trop waaye li mu doon seer daf ko doon jël di ko sotti ñi nga xamante ni ñooy mawlud waaye di wëral boppam géew bi di ko sotti waaye daana wax sëñ ma sàmba ne ko képp baatam neexul nañ ko génne képp kuy ruube itam nañ ko génne ku dul répété itam nañ ko génne kon sëñ Baabu xam naa yaay jëwriñu kuréel bi na nga fexe ba mawlid bi moom nga dégg ci wax ñoo li sëriñ ba waxoon ndax nee na ñiy ruube njàng mi nañu leen génne ndax lan ndax nee na malaaka yi dañuy ñëw ci fi ñuy mawlide di déglu xasida yi waa xoolul ay ni dañuy ñëw di déglu xasida yi ñuy jàng ci mawlid kon nag gars yi nga xam ne daawuñu ñëw répétition dañuy daw lu ñu bëgg a toog kuréel nañ leen génne ñu muñ ba beneen yoon bés bu ñuy daayira nag wala ñu may keneen daayira nga xam ne loolu bésu ordinaire la ñoom mën nañoo toog ci kuréel bi waaye nag bésu mawlid bi moom ñoom nañu may rek ñi nga xam ne ñoo doon répété seen i baat déggoo ñu mën a bokk jàng su ko defee njàng moo mën a kawe ndax sëriñ bi nee na malaaka yi dañuy ñëw di déglu njàng bi te malaaka yi baat yu naqare yooyu da leen di déranger malaaka moom baati àdduna daf koy déranger waaye bu dee njàngum xasida nag loolu moom dafay neex ci moom waaye nag bu baat ya naqare wala àndut wala toloowul wala répété wul wala déggu leen daaj rek su boobaa loolu dafay déranger malaaka yi moo tax dana baax lool bu ñuy waajati mawlud ñu organiser kuréel bi su ko defee ñu gën a organiser répétition yi ba ñëpp di ñëw di fonk répétition yi waaye wax dëgg yàlla neexul nag daawoo ñëw répété da nga doon daw gars yi répété nañu fi Mawaahibu ba jeexal ko ñëwoo ñu ne gàmmu tey la nga sol sa mbubb mu weex rek daal di ñëw dugg ci biir kuréel bi te daawoo répété su boobaa su fekkee gars yi mënuñu laa génne itam déggoo daaj suñu awee fii nga aw fële su boobaa njàng mi du am du tolloo malaaka yi nga xam ne ñu ngi déglu yaa ngi leen di déranger te yëgoo ko laaj ne xanaa da ngeen koy waajale gàmmu bi xanaa da ngeen koy waajale bés bu tedd boobu di bésu sama waaj waaye ci weeru gàmmu sëriñ bi daaw ci jafe yeneen bés yi wax nañ ne su julli woon geere dafay daal di fàtt bala ñu koo gisati suba waaye nag bu weeru gàmmu teru woon sëriñ bi dootul fàtt su julee gee ba pare da ngay gis mu yor torson boobu rek di wër ci biir kër gi fu nekk la fi aw waaye ñoom torson bi rek lampe bi rek la ñuy xàmme ne ma nga côté bële su demee ba ci yàgg mu toog toogaayam booba dem ba ci yàgg mu jóg toxu beneen côté bu demee toog ba ci yàgg mu jóg toxu beneen côté noonu lay def guddi gi yëpp waaye noonu la koy defee itam weer wi yëpp nga xam ne daawul jafe ci guddi gi waaye daawul jafe ci weer wi waaye itam daawul jafeel dara lépp lu ñu ko laaj rek daf koy joxe ngir fonk bu mu fonkoon gàmmu moom Serigne Touba Khadim Rasoul loolu itam nag li ko waral mooy ni mu meloon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga ni Serigne Touba Khadim Rasoul dafa jeexoon tàkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël léppam jox ko li mu am ak li mu yilif ak li mu moom lépp la jël jox ko dammi wa awlaadi wa maskani sama deret ak sama njaboot ak sama dëkk bi yëpp fi daa am loo jox naa ko ko nga xamante ni daf doon wax ne jël naa sama lex bi teg ko ci kaw ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon ab tànkam mu doon aw yoonam boo xamante ni nii foofu la war a teg tànkam ba dégg bu ko war a jàmm ma jël sama lex bi doxale ko ak tànk bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon noonu la ko soppe woon waaye noonu la ko bëggee woon jël léppam jox ko adxaltu nafsi wa jami ahli fii jaybi wara sil fadli fii jaybi afdalil wara sil fadli dugal naa sama bopp
ak sama mbooleem njaboot ci poosub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne mooy borom ngëneel nee na sama lépp laa ko jox xamante ni nii Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi bu bëggatul dara bëgg yonent bi ba bëgg gi mu ko bëgg far leneen lu muy bëggati mahabbatiyal muxtaaru sayidina xubbul maxaaniina wal ahliina wal walada nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ci man far na ci man bëgg alal far na ci man bëgg doom far na ci man bëgg lenn loo xamante ne nii matérielu àdduna la nee na bëggatuma lenn luy matérielu àdduna du kër du oto du dara ndax bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xam kooku la Sëriñ Tuubaa dégg ma loon rek ak dundam yëpp antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaay yow yaay ki tedd man maa lay liggéeyal fekk àdduna tukki damay sax di la liggéeyal kooku la Sëriñ Tuubaa doon wax ne nabiyun rasulun xayra abdin wa sayyidin xalilin habibun mislahu laysa yoxla ab yonente la dañ koo sollo mooy ngën ji nit ab sang la ab xarit la ab soppe la ku mel ni moom daal yàlla du ko feeñalati te mësu koo feeñal kooku la Sëriñ Tuubaa xooloon ba ci yàgg mu joxoñ ko daal di ne najiyun xaribun daakirun wa huwa saakirun jawaadun karimun bil makaarim yuxsan daaya day yi ba basluloo ba ësu bu gisul ab yéefal daf koy wan na personnalité waaye daf koy wan ak dëgër daf koy wan dignité moo tax usuudun alal aadaayi masaabiru fi dunya wa kullu sujaaw ras li ku fi sa la Sëriñ Tuubaa doon xool ba ci yàgg mu ne ko yow daal labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa yaxmusul kulla ne ko yow daal am nga ci tedd nga am nga ci mbaax loo xam ne kenn du ko am te kenn mësu ko am yow daal am nga ci ay jikko yoo xamante ne nii lottal na ñëpp kenn mënatu da am lot jikko yu mel noonu kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gane woon àdduna ci bés bii ñuy màggal guddeem gii ngir sàkku ci tuyaaba di ko màggal itam ngir jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar waaye di ko màggal itam ngir roy ci Sëriñ Tuubaa ca dama ko doon defe mel ni bi waa daara jii di Tasawudu Subaan comme ni ñu ko waxee toujours ñu di ay ndaw yoo xamante ni nii saa su ne dañu koy taxawal ci taxawaay bu sell bii bu rafet bii mu ànd ak dal soxna yi féete nale yor seeni kurus di salaat def salaatu ala nabi ñeen yor seeni xasida di durus kuréel bi nekk ci digg bi di yëkkati xasida waaye góor yàlla yi nekk fii di jàng alxuraan di jàng xasida yor seeni kurus di salaatu ala nabi tout tànk yi nekk ci seen ginnaaw yu leen ciy tette di leen ci nampatal di leen ci xiirtal kon nii la ko sëriñ bi bëggee woon te itam tey ci bu sëriñ bi feeñoon ci jataay bi ci saa yi su boobaa du ngeen soppeeku ndax nii ngeen koy defee rek noonu la ko bëggee waaye tey jii bari na ay jataay yoo xam ne ci réew mi ñu ngi fa taxawal gàmm waaye bu fa sëriñ bi feeñoon ci saa yi danañu defaraat seen toogaay ndax na mu débordé ak itam la ñu fay wax ak la ñu fay def mën naa ñàkk ko méngoo ak guddi gi ay wax dëgg yàlla saa su ne dama koy wax dañuy sawar ngir ñëw ànd ko ak daara jii di Tasawudu Subaan ngir daal gu ñu daal ak itam teg gu ñu koy teg ci sunna macha allah kon yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal yàlla leen yàlla doole kàttan yàlla leen yàlla yëkkati yàlla nangul leen liggéey bi te tawfiixal leen ci ba lépp lu ngeen ci man ren bu déwénee ngeen man lu ko ëpp ngeen bokk koog naan mbokk yi ngeen koy àndal at bu nekk te itam ngeen daje ci ngërëmal sëriñ bi kon mel ni ki li ñu waajaloon ci waxtaan gënoon naa yaatu waaye nag guddi gaa ngi dem te kuréel bu ndaw bi pare guñu ndax dañoo war a wéyal seenum njàng te kuréel bu mag bi itam ba tàmbalee guñu xam naa loolu tax na rek ñi koy waxit njaabum gëleem xëjul ci waay kon xam naa dañuy wàcc suñu kàddu rek incha allahu daal di delloowaat micro bi tey wax ne nag lépp lu ci jub ci yàlla la subhaanahu wa taala waaye lépp lu ci dëngitam ñu xam ne rek matateeg doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu
wa ma tawfiqi illa billahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mu mel ni am na mbokk fi yor ay barkeelu ñeent fukk la koy wecc asma u tahlil la mbindum Serigne Touba mu ne Serigne bi nee na am ko doy na galaay nee na ñeent fukk la koy weccee képp ko xam ne yitte woo nga ci rek bu ko defee nga daal di ci. waaw ñu ne am na mbokkum taalibe mu fi teew indi asma u tahlil mbindum Serigne Touba Serigne bi nee na am ko doy na galaay ñeent fukki dërëm na koy wecc ko. ñuy sàkku kenn ku ne fexe koo am muy sa yóbbalu gàmm mbindum Serigne Touba nag lépp njariñ la na ko ñëpp am muy asmaawu tahlil Serigne Touba ko bind ni ko takkal xale na doon mag ni kër gu nekk lu lakk ay xewal lu fa jóg ñeent fukki dërëm nañ koy wecci ko na ko ñëpp am kon nag ngeen baal ñu wax ko salaam jërë ngeen jëf. daanaka guddi na ñu ko sëñ Ilimaan waxee rek yàlla bu gënal xëyul ci waay te di duuf ci nag bi xëyul ci cin bi ci Ilimaan bismillah. waaw mu mel ni kon ñu fas yéene jàng rek xatmul Qur'an bi su ko defee wàcce woon nañu ci kaamil xatmu bi la ñuy bëgg a jàng ñu fasaale ci aajo yëpp rek ñi nga xam ne ñoo doon yóbbante ay ñaan yëpp rek ak ñi nga xam ne dañoo teew te am ay aajo ñu fas ko mel ni am na soxna su nekk ci mbooloo mi saa su ne dañuy fàttali way juróom ñu ñaanalaale ko ci o defee ñu fasaale ci yéene wayjur yëpp am na soxna suñuy wax soxna Mariétu Diallo moom itam ma ngi may woo ca France bi ma wax ne dafa am ay yitte ngir ñu fasaalal ko ci gàmmu gi moom itam ma ngi ci Italie kon moom soxna Mariétu kon moom itam ñu fasaale ko ci guddi gi kon fu waay tollu rek wax amin aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما صرفت فيه من المصلات وكفر بتلاوته أنا سيئات إنك مجيب دعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على خير ما أنزلته أو تعجيل عن تلاوته أو كسر أو سيخ لسان أو وقوف بغير وقت أو إلقاء بخير مرقم أو إزهار بخير بيان فاكتب منا على التمام والكمال والمؤتم من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والخلق واللزام وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختننا بالسر والدلالة والطغيان
ونبهنا قبل المنايا عن نوم الخفلة والكسلات وأمنا من أصحاب الخبر ومن سؤال المنكر ونكر أجل الجدال وبيت وجوهنا يوم البعث باطل رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء آذاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة نعيم اللهم اجعل أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصلاحنا في ظلمة ودليلنا في الخير ومنقذنا في الفتنة وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم أحكم بسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واغرن بالعافية خطونا وآثارنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واسكن سيئات أفكار سنوبنا ومننا علينا بسر عيوبنا اللهم اجعل تقواك سادنا وثقة بك سخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وقديمه وطلاب قديمه رضوان الله تعالى أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الإمام المرسلين اللهم آتنا جميع ما سألناك به في السر والإخلاص برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أعنا بفضيلة القرآن وأجرنا بكرامة القرآن وألبسنا الكرامة والنور بخدمة القرآن يا ذا الفضل والإحسان بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة يلا فاتحة يب صلاة الذي في كل سهر وفي سفر bi di jot suñu information abonné fii ci Hamza Diine TV bul fàtte bës cloche notification bi ngir ngay jot lépp li fiy bàyyeekoo وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام